bu ko mag mo lay wéttal yi baax na ñaata la faat bi 600 la 600 daw 600 dafa na mo doon di rek témèr ak ñam fu woy ma ki joom ben fukku la ngon dina yoni sama doom ndax ma ngi dekk fi ci bop kon bi man ala ci xey dina la ko indil am dédé duma ko laal waaw 600 la plate bi jar xamna ko da matul mané nga motali ko jëmono ma gi jëlal li ba nga ko na la fay dé sama 600 day mat wa bati mané bati nga fay ma 600 mba eh dimbali ma dang may yow yow lay yow kay yow boma yu ko ma tassa yaram ay ma woko meuna tassa yaram nga xam ay ja na la fay dé woko pako mo yoy wa papa ay pako bu ñewé nga xamné mo ëpp baay ëpp mamam ah wa wacha ah wa pako na pako fek dina la fek sibiti légui nga xam pako wo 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 pako mo légui mo di wol pako rek li nga xamné mo ëpp baay ëpp way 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 na ëpp mamam wol pako pako wo ko xara ba mu ñew rek ñak fay ni rek ngeen di def ci taw ba jam bi tam ngeen fay na pako ñew na fay fay ci ñu la ci né ma la wo ki da dafa lek na du fay ma tay fayo ma na fay da nga dede ben tenir ka do oui ma na fay de na de ya lek baña fay histoire boko fekke da ngay atté ben tenir ka do fay wala do fay de ba kay bu suma wax ne na fay xala kay nga fay wala do fay na de na de fay wala do salam ko salam ko village naka nga mune lek ciebu jambour ba pare ne do ko fay
suma waxay dama bëgg nga wuyuma rew rek xam nga numu amé ciébam ha dama joom rek numu tudati ki papako papako tudul papako tudul papako papa ñay lo tudd pap ñay yow est ce dégg luma la wax na du pa bé papako gor gui la prochaine fois bu mu amati est ce dégg luma la wax bax ha bax yow nañ dem après na la jox 300 nga compléter fay bi hein non ma grawl chef man dina ko fayal teul 300 mi ngi non nga defon ko bu yag mu jeex non demewul non sitane dañ koy dakh non mais yow bu yabo eh acha acha bako demal demal neena so moromu bay nga man dam dama la gis mo acha jere ji allez allez bal bere ji ñom tan fadu fadu ñom nga bo buduma yi fi hein dotul am li nga ya tok sen digu xam xam la wax mako wax ñewal wa ci la ba mu ñew ñewal yow reglal eh wax ji bu jeexul nak ma lay li jeenti de nga ñew wax ji sew di la wax ci bu sew be jeexna jeexna kenn xamul li ma wax papa wa lo bëgguma wax la tonton dafa néwul batay bax na ko tonton way ci noné ni rek ma ngi ni rek ñi nga def gis nga ko dé oyofal ko rek ci doxatu man de xawma bu diséenu mi mel ah dañ jé dañ koy def fi mag rek oyofal wa wa uy ma nak man mom bul mané sax wuyuma xamna fa nga jëm ndax yeen bis bu ne ngeen digma sess té du ngeen ma sess bu len ma ko digaat tay ci ngone baxula tay ci ngone dess na ci yeen man ma ngi sama kër té gennuma na jël señ geey ñu fexé ñu fa ñëwé ndax kat ko am jarbaat dañ koy némé ah waxati nga dé yow lay def ni da pet da nga ngounou yow gis nga mom mi ay man ray dafa am gi xawma daka nan xawma daka selmo sa yu yow rek mi gëna yok ni de la fi nekké diñu ko déwon na dé déwon na dé han wuy ma waw xamatuma sax fama yamone ngone na jël gey ñu ñew kër ga dina len xaar dé doñu ko wax ñaari yoon batay baxna tay peul bu rafet ah tonton yow tamit bal yoy way ah yalla mëna bind dé ha wa ni ja sere lu ko takal ni deuk bi tass legui dal deuk bi gonay dañu yor doole kenn lu wax ya dugg ci gonay waye lamu daj xamna ko de yow yi daj ga yow yaangi xexet lot mom la gis ko fi ñew mu may ko junni muye dafa fekk ni mom tay yoruma junni tamuy deug dafa melni dama gis lu melni jinne tay lolu yoruma junni ki xamante ge yoruma junni gey neenal nga ma yoruma junni gey kagn nga fi sam ni ya aziz legui la ñew tukki rek debluma legui nak dama bëgg ndax day soxlo suñu bop ci kon bokku ma ci ak ci nga bok ma nga bok tan fu ma paré rek ki la ñu xam noy fanan kon bax lu yendu ci man rek fanan ci yam lolu jena dina ma ray ma yegg ci bir wa baxna yegg nga ne dina ma ray pul bu rafet la dajel kana du dekk te buntu kër gi lañu dajé mune la lan lajuma la laccé nañu lu mu la ci bolé pul bu rafet da li la wax nenañu tay ci ngone hein invité nañu kërëm hein dama bëgg nak hein buñ fi juggé xol ni de nga am jokkolanté ba dem sétiko wa lolou numa koy lijeunté nako du lijeunté ah ba dama minta salam aleikum wa aleikum salam fi la alaaji cheikhou gey dekk ak ci nga de ma ngi ni waaw dan ma yoni won lettre bi ko la yoni sama mam chef de quartier demba fal sam demba fal mi nga dund ba tay de quartier jaxaw waaw mo la ko jox lu waaw legui ne ci gouverneur la jox yow yaay kan man la babakar babakar fa waaw li chan tulondo ba ci accident bu metti la de waaw kay jere jeuf nuyel ma sa mam de nga sa tour la ci def te gouvernance waaw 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 baxna jere jeuf xana da nga bëgg xam li ci biir bo ay gis nga ki tulondo da lan def sul buki sul buki mom mi waaw escuro la won camion ko wol tay wa man li lan la ab letter la de letter la man ñaan wa letter la gëna bari kayit
convocation da lolu melni xana police day su tout la jaram yow ki ne la gouvernance la lettre bi djugge nga fi da fonki ki rek de la njang nak da melni mala ko upp degey tek ma jox lettre bi gawal eh lu xew gay gouverneur de les convoquer gouverneur ci bopam alhadji mam cheikhou gay ha gouverneur neena fassena nga box ñuy tapal médaille le 4 avril tak may nax lu deug lo defone nak moy dafa am ben bis ha auto ray bi am fo ray bi dagge mana nga ne ci jaq mana sumi sa piliwer bu xonk mana def ko signal ba yalla dogal agul ci dog dog gogu mana bakkan yoy na nga soye won mo waral mu bolé la nak ci ñimuy décorer de ngam le 4 avril gey pep ngom taga naga naga nak sebu jaxate taga naga naga nak arel lo taga naga naga nak ka jaga maw ka jaga wuy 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 ma la ilaha illa benta ris nga benta gay ris nga juromi million lu mu to ci toti ding kayo ñay lu xaw ma jam togal yalla ñew na nga ni la wajjo doon wax naan je descend ma war yalla descendre na war ma billahi dina ñew binta gouverneur ma yonne lettre bi la ilaha illallah war ma décoré 4 avril loolu sa ñaan wax ni mo nek ci mbini lu way muñ mu jeex loolu la ñi jey sa atma bakk ñi nga sowe yeb billahi xamal nga ni yalla dina ñew billahi boba pong bi da dog fi ci rom point gi ba mu dogé boba binta ngi am ndela bi badis badis boba mat gi diko sonal maniko nañ dox buñ doxé sa yaram dina ñak mu bala billahi naka ñu ju pong bi boba ndox bi dog nako dog na ray bi aragoné boba aragoné am télé bele amul nan fi pop yagna ma xamni ñaxum nar na am ma nga sol pulawer bu xonku mel sa mbaxani mi bi non la ko bindé ha ci bi pulawer wa rek nan ni télé ba rek nan ko ni rek nan ko ni rek boba ñom ñay mokalay dawal télé bi naka la ñew ba ci ma rek ni rat ma bolé ka bop ba dahi ma def li jambar man lolu gey ma la wax li na nga sowe nak ci bakkan luma la malay wax bak nit ñun ne dañ leen di conté bakkan ñi fayelako yalla dik na nga sa baram ngi njitu rew mi dina ñew maire thiès dana joxé gouverneur dana joxé kayilif ya ray ba dana joxé ris nga mo binte fuñu jëm lu mu ñak dédé dal juromi million mom dinga am bu waxati li dina ala tabaxal kër dé gey soxla won na la dé da nga bëgg ñu gissé ah bëgg na ñu gissé dé waaw ba jamm la rek ah yow jamm la joyé sa waji nak mo gën dé binte nga melni nan ni jaay may ma gissé sa waji nak ni jaay lool ñu koy mëna waxé way may ñu rek nak yow xam nga ni lu yendu ci man fanan ci yow bu discuté ki wala nga ma def mom ñaaw na torop way ñitt dina la wax rek depp ko kess rek ñu dem way binta nan ni jay kay mu xewati ki nekata ñun li ñi nek fi yeb di rejoxe ka wax ele mu wax li ci ndof la tof la way lu xew pa bulo dabe way ma dem si mom la jabar jet tak bagage rek nit ki fa xam day ñu bi lamina setan re di lu ko jar xam nekata mi ngi may wo lu nga ñew fi di wax ki de la indi togay kay amatul det nak bay ko mu lijeenti ko ëpp na def ni jaay mako mo lijeenti ko dédé ni jaay jogléen rek ngeen and nak lijeenti loolu nak ah demal rek nañ dem ni jaay jogol ngeen and ah kon baye mama dem rek man dem xamna ni dal xamna ni gis nga ni ko ngeen di walu yalla bu mu dé bo bé tok oui ma bolo nak bo bé tok oui ma ma nga dem nak waye lo meuna lepp rek lebal mako lol de xam nga ci safa tawani 150000 delal mako ci sen tontine bi mu sobe yalla waw bu mbir mi medaille bi ñewé rek ci don neex na ba nopi de ma wax lolou bu ko sa benn mbokk wuté neelal sama neelal alaaj dañ koy décorer 4 avril yag nga ma tera billahi yag nga ma sagal ba baxna daw len te ñew mom la karama ñama len ci aw
fassiyene décorer le 4 avril ci ngor dina ko jox nak lu toll ak juromi million juromi million wat na ko ci yalla ni ya mom ñaari lemal lemal sa loxo mercedes dalel keur gi tok keur gi defarat ko yow coiffeuse bi nak nako sanse ndax lima ci gis sa bop doyuma ñu mak la bëgg bo xamne buma ne daw rek gis ni ma ne ñu muni ba mu jeex tak ma wax li bu dara sedd na ki kebara du fi doy rendi ma rek ayana tere buma demal fi ci nar bu jël fa xar mo lan lay doye xar mo bëgg man ak sama yini lo bëgg ñaari nak la bëgg jëral tay baax na yaay bañ de geey am mo saf ko ma ca ko ma na xam je o ya ñu doy ma wax li xam nga ci luma son sour aw sour bokoy lamb dang cey bat lem waye di lamb nit do daj yu ay yah yo xamni man da sa dama yahé ki may lamb kay war na ma ñoy ne ma wuy ma ma dama la bëgg may ci photo yi nga yu ba wax li waaw wa wuy ma man da xamna ni yalla da la teug ba fa rek dama xalima ma bëgg nga yop ci photo yi e bo demé no dama lay lay boy mom mi mënul ñew ci médaille bi bu mu ñew wutal say gan nak bayi leen fi ci biir neeg bi rek lay man ma efficace ngay efficace ngi yow kay yaraw efficace li lam la 10000 la ñel ben ben ha ñel lam ñet li parfum nga koy jënde geuy parfum bi nga def ci sunu yaram yi parfum rek la day da ngay dom sama domou ndey teel li mako jappale de xem nañ ko de man day waxatuma dara wa wa ciom efficace rek way nak xam nga ne ngor gaaw xam ngeen teranga mom niñ koy waxate di sax teranga teranga ah du tout de teranga lu koy fay teranga rek kay fay ba tax na nak dama leena bëgg ñamal bu sew bu sew bu sew bu sew moy lan manam fi la nekk yow wayo sa mbal yi mom lan la dara gi mom ñu xalé jigeen ñi rek lu na la ni saw te se be ma man dama def ni won sa kanam ci ni mu mel sa tanki melu ni ko wayo sey li posé la xola commencement bi la rek mais gis nga bo ñewate ba ma ay way mo ma yobbu jox len ma nopi gal jox ko nopi nopi nit de yeah ah bu lo xati lolou ah di nek ngay tek ci sa bop yam deg nop bi sax da ngay metti lu ci gañ ni ah ki rek mo mi di jamono rek ni bi yow am kon ka yaay doomu ndaya fu mu diamat ya fa de nopi nit nak wa li lan la ni am ñakañ li re ñaga ñay la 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 one two three four five six six la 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 ge kan nga deg am nga le am da ngay re ah duma re lu sew li rek muy muy la ke nga le ri na say day donc la la yow koy donc pour bo rafet ki da buñu jappé ci lénen ñu dé ki da buñu jappé ci lénen ñu rek def ci lé yépp wa lu ndaw li rek yépp wuy ma ak ñu dem nañ dem wax nañ no fay ñu fen dem ba ba ñu dem ba way papa ji way tout son nak dé ci lénen ñu Thank you.
voilà la ñex ci gouverneur boré won na ma ñom am na ñex ci mëna ñex ci OK assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah gay ñay ñay alhamdullilah ñay sambu ñay sama soxna la ah wa deug la kay sambu tobal ñaan man la abdou assis ñaan abdou assis ñaan gay ah xar xam nga xamtu benn bakkan bokku na sa xari bo ba nga ñewon keur ga kew na ma dafa décédé la bokku na mom ki décédé ki mo ko kon do ndo la sa xot souf kon tro ndo nayen def du am alhamdullilah ba yeen ñun ñu ngi len di xaar deug ci suba waaw parce que xew bi mom ci suba la won dama xamul nak lu len teye won ba heure bi ki ba fa taxal bi ne da ko jang biir waaw ni ma ci ngor gi la ah dede du won ci ngor gi biir ñak xam rek 10h ci suba la ñen ni jéggal ñu de waaw amul ki amul ki waaw heureusement dal gouverneur ba muy dem baye bolé na magi yeen voilà ginaaw mom dal man la bolé nañu dal waaw bolé nañu bu fi nekkul dal ma fi nekk yeena ko bolé nañu comme nuñ la ko bindulé aussi ci lettre bi voilà voilà sa lettre la ya ko mom waaw comme nuñ la ko ci bindulé won da nga def acte bu nga xamni dafa historique voilà manam da nga def def du reuy da nga sauver ay bakam yu bari ci saxar bi bobok légui nak mod na ñaar fukki ak juroom yag na mom donc daño dajalo ko def de ñu boole la yi nga xamne war nañ leena décorer sigil leen ngir def joju def ju rafet joju nga def ñay donc ci touru président de la république ci touru gouverneur de Thiès ñu né dañ lay décorer voilà donc sans plus tarder waaw je crois que war nañu mëna djublu ci nga xamni mo la fi andi tay ta fa ve li kay voilà ma ñew wa mën nga ñu rek voilà c'est bon bon ko non non tak sama kaw fi da non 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 Aladji ak kon dem nga mak ak sama tilon do demon mak OK Aladji mam cheikhou gey en vertu des pouvoirs qui me sont conférés je vous nomme chevalier de l'ordre national du mérite. Ba fu ndaw def ci ndaay borom la tay fo. Wallahi gey dara jombu la. Manam ko wax lu yaa lu ne deug la. Gay, ban ko fay. Wala. Fe xam mo mor na mana dem. Kenn na sax bi. Wala, c'est bon lolou won. Ni yam na lo. Xam nga nak mom mi. Mbirum sécurité mako yo wax ba tax na ñi ma wara gis na len ñom Djibi Dia nak ñom la min tag wa bata fogu jël na ñep ngir sécurité gey mi ginnaw nak non la démé ma bëggo dal sag bi li ngeen kay jox ngeen def ko ci manam am sécurité manam bu ngeen ko ci défé ma ambat ko sama mbum mi attends leen ko parce que dafa melni da ngeen na jaawlé la ndax li jaaw mi dugg ci sag li jaar nako kat jaar nako nak jaar nako dégg la ci dégg la wax day direct day leer dégg la melni waaw ki mom jox na ci ma ngi leni gëreum di len sant ma ni mi andal la bëgg ni ko andal manam juromi xam nga lettre bi dañ jé defon nit ku nekk ci wagon bi nit ku nekk bop nit ku neen dañ ma koy fay ndax ne ma leen showé sen bakkan non attendez un peu hein parce que dafa melni dafa am problème way bu ni yacc leralal mbir bi nak manam waaw juromi million yi ngeen tudd ci keuyit gi ne mom ngeen kay jox la bëgg ngeen defal ko ko fi wax de ndjay li ni ñu la takkal ci beutu borom rew mi waaw ci beutu gouverneur suñu beut ñun ñep mo upp ay million waye andul ak deureum bu bën amul xaliss kessé ak médaille kessé amul xaliss médaille kessé la li do waaw wa suñu bor ñi nak wa tontu ñu jaamu bu ma téggi nak ko yé ko la nga na bur bay xama wax ko bu rafet eh ni jaay kulpal bu rafet han nak wa ma lebon dédé mënu ma gam lool ah bay bu rafet mo ngi tekki nopam la lo sax bay bu rafet bako fi tuddu wax ko bay bu rafet doon yak du mo ngi ci deglu bay bu rafet goor na mo ñu joxon nak deglu ma yow fa be fa feus ba ma gagne ni sama ñaari dunda ya sa dem mercedes ba nak sama tontine ba nak bay pas fo ba nak ndjay dédé
Gori fi biro la fi ñew nga sama kër joy fan tagge ma sax xarit bu deewu buma joyat dama doy ci aéroport encore une fois ndjay ki pour yow la amul xaliss amul leneen s'il vous plaît mën ngeen na ngeen rek ndax dama fi té ñoo xaar bu gouverneur ñu déllu ci def luma rek sa pen wu re yow ma fen jangal ma bata xal bi na ma nit ku ne lañuy fay ci yow la koy fay duma ñu pété fi lañ may soule kèn dula fi soule nañ gën dem yalla wéñu kessé ci bopam mo ñu dul top kèn waxu ñu won li nañ leen dem benen yoon li ngeen otaray bi defé ci da la ray ci yow la koy fay Go, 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 go